wax la ni ki la ëpp dégg soo yeboo rek déglu ko boo ko naru la déglu nag may ko jàmm waaw moo tax ba ñu waxee cheikh ni ko na leen ñaanal ñoom ñu des ci siraatul mustaqim te sidna Ali yu discours am bu mujj mu wax ni lu jamono gën a dem jaamu yàlla di gën a sell di jaamu yàlla gu sell di ka ca ne na muy ñaane siraatul mustaqim na muy ñaane siraatul mustaqim ñoom dañu ñaanlu te li ñu ñaan du seen priorité cheikh mi xam seen priorité ñaanal leen xabul bu sa jaamu sell de it yàlla nangu ko xanaa loolu moo tane moo tax mun leen ñaan leen xabul dafa xam seen priorité te ñoom xamuñu seen priorité loolu rek mooy li ci nekk il faut dire la vérité ki la gën a xam sa priorité boo ko ñaanloo sa priorité la lay ñaanal maa la ko wax waaye la nga ko wax du la ko ñaanal mukk caaxaan baaxul xam nga cheikh du fa mukk moo tax fa faham naa Suleymaan ba mu ko déggee lijjanti na ko ba mu leer ko looloo tax mu ñaan yonent bi pour am chance xam fa ñuy tànqoo dégg dañ koy tànqu comme ni ñuy tànqoo jiwu waxuñu ni dañ koy tànq ndox lañ koy def ma tànq ci ndox mi mais dégg dañ koy tànqu ni ñuy tànqoo jiwu tànq ma jiwu ma dem ji waaw def naa ko ba tey ndax baykat laa nag tabarkal yàlla xam na ko dangay tànqu jiwu waaye dégg danga koy tànqu moo tax ñu dimbale ko ci ba mu xam centre ba ñuy tànqoo dégg moom cheikh looloo tax mu ñaan ñu dugalal ko ci jawaratul kamal markazul fuhumi wal maani loolu mooy li ci nekk mooy yow kay booy wut lu jafe ñu may la lu yomb te yem ak moom looy waxati dama nekk ca Paris boobu j'étais un petit jeune homme may passé sama permis de conduire yàlla c'est officier de police bi ma booleel gis ni juum naa ci ñaari point waaye mu di ma xool ba mujj mu ree ni ma je vous en fais cadeau ma xam ni loolu mooy xabool waaw yàlla xam na ko yàlla xam na ko ni ma je vous en fais cadeau defar sama permis de conduire jox ma ni ma mais il faut continuer ma ni ko ok seetal loolu mu mel ni cheikh naka jëkk noonu lay liggéey moom dafay fekk li xew yi te nga nekk ca mu won la ne am na lu ko gën waaw parce que ku ne xam na ni jamono lu mu gën a dem jaamu yàlla di gën a sellati loolu ñépp xam na ko li ci Maodo wax rek ci niamatu afil jaani doy na sëkk li ci cheikh waxit dëgg ci testament spirituel am doy na sëkk li ci cheikh El Hadj Omar wax ci téeréem boobu nga xam ni tabarkalla muy maqasid doy na sëkk mu mel ni kon li ci mat a bàyyi xel mooy seet fooy jaar aada
ba du lekk sa diine ba mu jeex tàkk te loolu la la cay dimbale mooy yëg gooy yëg ni tubaab yi seen côté sakk na te matérialisme dégradant moo ko sakk nga yëg ni sa maam yi seen profondeur sakk na te archaïsme bu débordant moo ko sakk waaw ah su ko defee borom baa ngi taxaw di la nekk waaw yonent baa ngi taxaw di la